asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokk yi ànd ak groupe Baye Diagal communication tey jii nag dañu fee am gan goo xam ne sunu borom da ko may xam-xam bu jëm ci wàllu lasraar mu xàll ci nag ay yoon yu leer bëgg caa joxe ay tegtal yu wóor yoo xam ne képp ku jóg di gëstu lasraar man caa jaar ku sunu borom dogalit mboor mi nga am ci ak jagle di nga ca mën a am ab yóbbal boo mën a dollandikoo sëñ bi noo tudd ak fan nga dëkk. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh maa ngi tudd Mame Mbacke Diouf dëkk Njaareem kër gu mag di doomi Serigne Abdou Khoudous Diouf Serigne Mbacke Diouf. mu mel ne da ngay yëngatu ci wàllu lasraar nag dañ ci jëfandikoo lépp lu jëm ci wàllu faj ak ñaan waaye nga dem ba bind ci ab téere nan nga nu mën a waxee sa jaaruwaay ci dugg ci buntu lasraar boobu nga xam ne lu xóot te sew te yaatu la ba am expérience boo tax nga bind ci téere. waa sama jaaruwaay ci wàllu buntu lasraar li ma ci njëkk a def mooy tàggu ci sama sëriñ taawub sëriñ Mbàkke sama di sëriñ Moustapha Mohamed yal na ko yaa yàggal ginnaaw bi ma defee loolu ma gëstu ci téere yi dem ba xam ne nag téere boo fi mën a wër rek nit a ko def ma amoon yitte nag ci jaar fi tànki mag ngi jaaroon ci jéem a def sama téere bopp looloo waral ma xool téere imaamul Xasaali radiyallahu anhu jël téereem boobu moom muy musalas ñu tudd woon ko Muntahal Bayaan ma jël téere boobu nag te moom mi ngi ko jële woon ci meneen mag boobu mi ngi doonoon adamiya lañ ko doon cosaanloon bi ma ko jëlee nag ma xool ñaari yoon yëpp ma doog a jël xàll sama yoon bopp tëral ko weneen tëralin pour mu gën a yomb ci waa réew mi. loolu moo waral kon adamiya bi nga xam ne ca la imaam Xasaali sukkandiku ba bind téereem boobu di Muntahal Bayaan moom itam yow te nga sukkandiku ngir bind ci benn téere yow itam ngir jegeel xam-xam askan wi ak yombal ko tuddee sa téere. waaw sama téere maa ngi ko tuddee kitaabu musallas fii wifxil juuf yi maa ngi ko askan kitaabu musallas fii wifxil juuf yi fii wifxil juuf yi waaw mooy téere boo xam ne dañ ko tëral yi mu dëppale ci bu askanoo ci juuf loolu laa ci jublu. téere bi ci arab nga ko bind wala ci français wala ci olof. waaw bu dee lim yi maa ngi ko bu dee bindu tëralinu téere bi maa ngi ko bind ci wolof. waaye nag bu fekkente ne si tëralinu chiffre yi ci nekk nag moom maa ngi ko jële ci chiffre arab yi. waaye nag génn naa ci beneen chiffre yoo xam ne ci sama kii bopp laa ko génnee. def ko jublu ci wàññin wolof. téere bi kan moo ko war a jënd ki nga xam ne daa fer iji bëgg a dugg ci mbirum lasraar te xamu ci dara wala ki nga xam ne dem na ba géeju ci lasraar mën na ko jël wala ki nga xam ne tàmbali te àggalagul mën na ko dolandikoo wala ñoom ñëpp mën nañoo jëfandikoo téere bi. waaw ñoom ñëpp mën nañ koo jëfandikoo waaye nag lu ko xam-xam bu kawe la boo xam ne boo jógoon di ko jàng mën nga koy jàng ci biir waaye sam xel dana génn téere bi. loolu tax waaw. léegi nag ñoom ñëpp mën nañ koo jëfandikoo kii ko jënd nag bëgg ko jàngal mënees na ko ki nga xam ne dafa amoon xam-xam sori ci lool ci wàllu lasraar bu ko jëlee dana ko yokk dana ko dolli tayit bu ñu waxtaanee dina am yeneen yoon yu mu ci gën a dolli ko. kon téere bi jàngale na xaraf ba ñu xam arafi xabajada yi jàngale na ni ñuy adate ba xam ko jàngale na itam buntu xaatim ni ñu koy defee ak secret yi nekk ci biir tur yi ismulaayil asam yi ni ñu ko mën a jëlee def ko ab xaatim indi ko ci musallas ak yu demee noonu. waaw wax naa ci bépp tur booy jubloo adat wala bépp aaya boo jubloo adat da ngay jël limba it ni nga koy mooy 12 ngay mooy diviser ko par 3 doo ko dugal yoon li ngay njëkk a jàng nag mooy nga xam kër gu ne nam tudd boo xamee kër gu ne nam tudd nag nga xam kër gu ne ban numéro la fay bàyyi numéro ba mu fay bàyyi nag ci ngay sukkandiku mën a xam 45 bunt yëpp. waaw muy juróom ñeent fukki bunt ak juróom ci ay musallas yoo xam ne bokkuñu. doo ko indi yeneen benn bu ci ne def nañ ci njariñ loo xam ne yow yaa koy def yaa bu la neexee nga dugal boobu rek continuer ko bu la neexee nga jël say sosi bopp nga dugal ko ci. waaw xaatim bu ci nekk benn xaatim bi mooy jañ di ñoddi di xëcc di bëmax di yombal di jafeel wala yii xaatim ñooy def li yeneen di defee la ca des. déedéet xaatim yëpp maanaam yii danañ ubbi ci wàllu wërsëg yii danañ def ci wàllu faj yii danañ def ci wàllu am aajo di ko def yii danañ def ci wàllu ku bëgg xam-xam yëpp am na ci nag waaye nag benn bu ci ne la nga ca dugal mooy feeñ ca turo bu fekkente ne xam-xam nga bëgg def nañ ci lu mel ne xalimul xakim bu fekkente ne rasaax nga bëgg def nañ ci lu mel ne fataxa rasaax ak xilmul maam bépp tur rek lépp aajo rek day la mu munaasabal nga koy booleel. nga xam ne ku bëggoon xam-xam tey mën na cee jël buntu boo xam ne bu ko jëfandikoo xam-xam day jàppandi ci moom. waaw day jàppandi ku bëgg wërsëg it am na buntu boo xam ne bu ko jëfandikoo wërsëg day jàppandi ci moom. day jàppandi lool. bu boobaa xaatim bi dañ ko koy dagg bindal ko wala dañu
koy bind mu di ko takk ko di ko wérd wala nu xaatim bi nu da koy sëf wala da koy gas wala da koy suul wala da koy aj. waaw da koy bind bu fekkente ne ki nga xam ne ab xam-xam la bëgg da koy bind jëfandikoo ko di ko naan. day am bis yu ñu koy bind. du fekkente ne maanaam wàllu wërsëg la dafa am bis yu ñu ko tënk fekkente ne nag nit ki dafa ñëw rek justement ne la ñaanal ma su boobaa da ngay xool temps bi mu ñëwee da ngay calculer temps ba chiffre bi mu la indil nga duggee buntu boobu. bu fekkee 9 la nga duggee en race bu fekkente ne 1 la nga duggee course yi noonu la buyeetu kër yi ba demee ba mu jeex. waaw nan nga mën a xamee nit ki ñëw ndax moom tabiam dafay nekk naari yu wala mu nekk awaay yu wala mu nekk turaabi yu wala yeneen demee. waaw nga koy xamee ci nit ki. bu fekkente ne nit ki da ngaa bëgg xam turaabi yoon wala naar da ngay xarat si li mu turam ak tur way juróom wu jigéen nga diviser ko par nga moye ci nga di ci rotal par 12 soo demee ba 12 mënut a cee génne bu fekkente ne 1 la naari yu la bu fekkente ne 2 la tubaab yi la bu fekkente ne 3 hawa yi la bu fekkee 4 naar yi la bu fekkente ne 5 naar yi la ba tey bu fekkente ne 6 la tubaab yi la bu fekkente ne 7 la hawa yi la bu fekkente ne 8 la maa yi la bu fekkente ne 9 la naar yi la bu fekkente ne 10 la tubaab yi la bu fekkente ne 11 la hawa yi la bu fekkente ne 12 la maa yi la noonu la toftaloo. téere bi nii nga ko waxee nii musallasu xasaali bi nga xam ne moom nga soppee tudde ko nan nga ko tuddee sax musallasu juufi bi nga xam ne moom nga def yow dafa mel ne li ngay chiffres yi ngay tudd nii dafa xaw a jege tuuti ilmu nujum ndax dafa laale wala boog xaatim dafa laal rek di nga tefasoo géeju ko ilmu nujum. waaw ilmu nujum moom ñoom ñaar ñoo àndandoo ujoomul asraar dafa am ujoomul awxaat am nujoomul asraar nag mooy nujum loo xam ne day dox ci heure yi nga xam ne nit ki bu ko ñaan dëgg jigrale mu xool heure yi muy dëgg xaatim yi wala heure yi mu koy wërdu. loolu mooy nujoomul asraar fekk nujoomul awxaat nag wàllu awxaatu ci dee xaat naam yooyu ma ci dox. waaw ndax téere bi tey am na ci bunt yoo xam ne koo xam ne wutut xam-xam wutut ak pal wutut dara waaye nag dafa bëgg làq ngërëmul yàlla comme ni ko mag ñi naan defee am na bunt yoo xam ne ku ko jëfandikoo loolu borom dana la tabax dana la boole ci xejjam ya nga xam ne danañu am ay jagle. waaw am na ci bunt yoo xam ne moom boo ko toppee di nga am xam-xam da nga amu cër loolu moom am na ci. am na ci waaw. yooyu it am na buntu nguur it am na ci. façon bunt yu bari moom am na ci. waaw. gis nañu ne lasraar buntu géej la gu yaatu gu bari ay njariñ waaye nag ku tudd géej tudd ay njariñam tudd ay loraangeem nan ndax ubbi nañ ci bunt yoo xam ne njariñ yi ànd na kaaraange yoo xam ne nit mën naa jariñoo téere bi ak xam-xam yi ci nekk jëfandikoo turu yàlla yi ak secret yi ak buut yi ba pare du feltoog yi ci nekk tey nekk ay lor. waaw loolu nag mooy nit ki lépp lu muy def mu def ko ngir jëm yàlla ndaxte ci biiru téere bi wax naa fi képp ku koy doxal nga sellal ko. ndaxte lasaar mag ñi dañoo wax ne képp ku ci dugg rek sa benn tànk mi ngi sawara ndaxte dangaa mel ne ku gas a kàmb ba mu xóot nga teg ab xale ca kuus ba muy fo benn mi ngi ci gannaaw kuus yi wala mu ngi ci biir kuus yi loolu tax lasaraat képp ku ko am te jiblu ragal yàlla dañ ci def lu noonu mën nga koo xam loo nag lépp luñ la jox nga mën koo def mu am nam mu ware waaye nag boo ci sóoralee yàlla am na yenn yoo xam ne boo ko defee day dagg sa cër te nag moo tax da ngay ñaan ni ko lislaam diglee te may ñaan forcé lépp loo ñaan ngir forcé rek di nga dagg moo xam fooy dagg nag. gis nañu ne gaa yi lasaar yi am na ci ñoo xam ne dañuy dugal ci biir xaatim yi ay ndëgg sarax tuddal la wenn tur woo dégg muy turu yàlla wu ñu xam lu mel ne laa ilaha illallah malikul haqqul mubin wëlbatiku waa xadat ko def ko noo xam ne tur wi nga jàpp ne moom nga adat moom ngay wérde te fekk ne yow turu jinne ngay wérde ndax man gis naa koo xam ne wala dégg naa koo xam ne mas nañ koo jox tur woo xam ne loolu mooy titre ba te ndeke la muy wérde du woon loolu ndax naroon na caa jëlee lor ji ko mën a gaañ te xam nañu turu yàlla wu set bëree su ko mën a jëfandikoo di ca gaañ wala talsam yi ak yi moo ci indi jafe-jafe yooyu. waaw talsam yi ñaare koo koy gis ko yàkkamti la ndax mag ñi balaa ñu koy def dañoo demoon ba amul cër doo koo def ñaare ñëpp ndaw buy jëfandikoo cër am talsam doo am cër du yomb ci yow li ci gën moom mooy nga jël tur yàlla wu set wecc nga koy jëfandikoo même ay dagg ay xaatim di dagg ak rawaan baaxul ci gone baaxul ko bëggub cër lépp lu mu ci mën di doon mënees na koo def amee ko na nga bëggee te doo ci def yooyu. moo tax xaatim mag ñi daan wax naañ maanaam fetal la bu ñuy sox fetal bu ñuy sox gone gu ci sax mën na laa gaañ. loolu tax lasraar sellal ko daal moo gën di ci jaar yeneen yoon. téere bii nga ci liggéey nga xam ne téere bi mool bu rafet la macha allah ku ko jàkkaarloo gis na ne
wane nga ci xam-xam bu xereñ boo xam ne mënees na cee jëriñu téere bi ku ko bëgg fan la ko war a mën a amee. waa téere bi ku ci bëgg fan la ko war a amee bu dee marché Guédé bàyyi naa ko fa ku ñuy wax Baye Sey bu dee corniche su Guédé wax naa ko ku ñuy wax Moustapha Ndiaye du fekkente ne Madiana la Malick Dieng laa ko jox Serigne Mbacke Lo yëpp dinaa ko jox. yooyu place yooyu laa jëlagul ngir ñu séddale ko li ci des nag samay loxo la nekk. téere bi ku ko bëgg fan la war a mën a fekk ngir am ko ak ci ban numéro téléphone la mën a woote ngir jot la. waaw bu fekkente ne pour jot ma man si 76 876 86 29 76 876 86 29 bu fekkente ne orange bi la 77 626 13 69 képp koo xam ne nag ñëw nga ba am ko bu fekkente ne da ngaa bëgg nga jàng ko yaay xool bu fekkee da ngaa bëgg toog nga jàng ko wala nga ubbi ay buumi jokkookaay lu mel ne ay groupe yu jàng ko bu waa bu ñu waxtaanee ma mën la koo jàngal. kon daal bind nga téere bi mu jëm ci wàllu xam-xam buy jàngale lasraar waaye itam yor nga daaray lasraar joo xam ne képp ku bëgg am xam-xamu lasraar bu jokkoo ak yow di nga ko ci mën a digal. waaw fi ma féete moom képp ku bëgg a jàng lasraar ak lu bari loo ci bëgg a xam moom yàlla xamal na ma ci boo ku ñëwee moom danaa la ci leeral. am na luñ ciy wax nuuraaniyu am na luñ ciy wax sulmaaniyu ndax ñaar yëpp fàggu nga leen wala boog lenn rek nga fàggu wala fàggu nga ñaar yëpp lenn rek nga ciy doxal. waaw xam-xam moom la sëñ Cheikh waxoon xam lépp loo xam rek xam ko moo gën réere ko moo waral fàggu na ñaar yëpp. xañ na nag nit balaa muy mën a moytu balaa muy ñu xam ak dëgëre moytoom wala ak muñam day fàggu ñaar yëpp xool la ca sell mu jëfandikoo ko. loolu mooy yëfi jullit. waaw Mame Mbacke Diouf ku jógoon bëgg laa gis bëgg ñëw sa kër fan lay dem. waaw maa ngi Husnu Mahab muy Tundóodi ci quartier Darou Salaam. foofu laa féete. waaw foofu laa dëkk waaw. jëfewu fa laajte itam. waaw déedéet jëfewu fa laajte nag boo ñëwee ba ci jumaa yi rek. boo continuer ba passé école rek foo laajte foofu ñu wax la sama kër. bind nga téere yu jëm ci lasraar yu yëngutu ci wàllu faj ak ñaan ci ay aajo yu jëm ci wërsëg ak nguur ak ubbeekaay ak xam-xam ak yooyu yëpp. ak wàllu ndax wàllu faj ci la bokk comme lu mel ne wéré di yaram ak saytaane ak rab ak jinne xeet yu mel noonu. waaw Moussa Lassal Diouf yi bu yooyu yëpp def naa ko ci naam nag xañ am na yeneen yoo ko def ma ko yoo xam ne sama xam-xam ndax damay toog di bind ab téere ci maa ngi ko tàmbale ci ñeenti fan ci weeru rajab yegg ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor. waaw kon daal lii mooy sa téere bu njëkk. waaw lii mooy sama téere bu njëkk. yaa ngi waajal it ngir bind yeneen i téere yoo xam ne day mën a mottali lépp lu manqué woon ci biir. waaw maa ngi ciy kii moom maa ngi ciy xalaat bu baax a baax. pour def ko waaw. ndax nii ngay yëngoo ci wàllu bind ay téere ak jàngale xam-xamu lasraar ndax yaa ngi ni yëngoo ci wàllu faj ak ñaan nga xam ne tey ku am aajo bu ñëwee mën na la ko wax nga ñaanal ko ci wala ku am ak wéradi bu ñëwee sa kër boo tax yow nga ñaanal ko. waaw loolu moom yàgg naa ci moom loolu moom am naa ci ay at tey ay dugg xalwa kii bëgg dugg xalwa benn fan ak kii ko bëgg juróom-ñaar ak kii ko bëgg ñaari fukki fan ak benn fu mu ko bëggee lépp mënees na ko. lan moo wutale dugg xalwa benn fan ak ñaari fan ak ñaar fukki fan ak ñeent fukki fan loo leen wutale. waaw yooyu moom mi ngi ci nit ki li mu ko bëggee rek waaye man dana xëy na am na it yoo xam ne mënees na koo def benn fan kese waaye nag lu ci ëpp jamono bi ñu toll maanaam dafa bari lu jafe loolu tax lu ci bari mu gudd. loolu waral lu ci bari bu gudd ndaxte lu ñu daa def benn fan lu ñu daa def waxtu lu ci bari ba nit ñi dañ ko def ay waxtu. doog caa am nañ bëgg. loolu waral xalwatu yu guddi yi di am. waaw léeg-léeg maanaam xalwatu daal yi gën a digg doomu te nga xam ne ñaare ku ko jëfandikoo suñu borom defal ci tawfeex à peu près mën nañ ko dàkk ci ñaata fan. waaw ñetti fan rek dana waaw. gis nañu ne xalwa lu doy waar la te bari ay risque waaye itam bari na lool ñoo xam ne dañuy jëflanteeg nit ne ko dañ lay duggal xalwa ba pare tëdd yi nelaw ñenn ñi duñ ci jéem dara am na ñoo xam ne it dañuy duggal nit xalwa amee jël ci ay jafe-jafe baa ñu duggal nit xalwa yóbbe ko ay jafe-jafe loolu itam ndax bàyyi ngeen ko xel wala mën ngeen ci joxe ay tegtal yoo xam ne mën na nit mën na cee sukkandiku mën cee aaro. waaw loolu lépp bàyyi nañ ko ndaxte dugg xalwa am jafe-jafe lépp mi ngi ci suñ kanam ndax gis nañ ci yu bare bare tey ay cas yu mel noonu yoo xam ne xañ na buñ doonoon keneen am ci problème yooyu jaar nañ ci. loolu nag xañ na ndimbalal yàlla rek. ndax xañ na nit ñi moom mën nañoo tolloo ay at wala ñu ëppandi ay at te taxuñu yam lu leen yàlla sédd. waaw waaye nag moom wàll gu ci ne mën nañ koo def. te loolu dara mën nañ ca bañ a fekk. dégg nañu ñu wax ne ci wàllu faj dafa am ñaar yoo xam ne da ci ànd ak ay risque mooy lu mel ne rab ak saytaane ñu wax ne ñaare ku leen di tàggaleeg saa yu ñu jàppee nit ki leen di teqaleeg ñoom dañu koy noonu ba mën nañoo jóg di ko xeex loolu it maanaam ndax da ngeen ci yëngu wala am ngeen ci ay pàgguteef. waaw diggante la rab ak saytaane lu mu jëmane doon dafa am nooy mën a ñaanale nit ki koy ñaanale nag mooy day am say secret boobu yoo xam ne tey jii bu fekkonte ne nit ki daa ñëw di la ñaanloo nga bañ mu bàyyi la li mu yor te mu gaañ la bu boobaa te yow digaalee moom naru ko defu ko wala xamu ko dana ko defam di te am na lu des da nga koy jox lenn desal ca la nga yor la nga ko jox boo ko desalee bu demee ba waa la mu te war a matale nga jox ko loola mu yeggale ko
su ko matalul nag am nañ ko mën def ba bu boobaa loolu duñu ko cee. gis nañu ne ñaare faj yenn yi dafa lëkkaloo ak ay sarax ak yu mel noonu ñenn ñi di saraxi soow ñii suukar ñii nakk ñii di tuur deret ndax yooyu day feeñ ci sulmaan yoog nuuraan yi wala ñoom ñëpp ñooy jëfandikoo yooyu te ñenn ñi dañuy sikkal deret ñenn ñi ne deret mënta ñàkk ci yenn ci xeet yi demee noonu. waaw deret moom ñaare li ci ëpp ñu wan la ko bare nga doog koo génne moo gën waaye jékki-jékki bu fekkente ne nag dangaa jékki-jékki di sarax ngir yàlla nii rek moom baax na. waaye du fekkee da ngaa jublu ci yu mel noonu di war a liggéey ab liggéey tuur deret ngir feebar booba wala ngir jàngal wala ngir yàlla nga ko yooyu mel noonu ñaare gënut li ci gën moom mooy nga dugg ba pare bañ wan la mën ngaa génne leneen nag moo xam da ngay doog yi laax moo xam yu mel noonu yeneen doo mën a def boo paree ba génn luñ la wan nga doog a def loolu ndaxte sarax nit dafa am saraxam itti am saraxam léeg-léeg na nit dana ñëw ba ci yow ne sama sarax laa bëgg a xam nga wax ko saraxam mu def ko jàpp ne mooy yitte bekk sarax ba ak yitte ba bokkul léeg-léeg yitte da nga taxawal yitte rek ñu wan la sarax boobu nag mooy saraxu yitte ba waaye du saraxu nit ka kon nit ki day bu amee yitte mën naa fexe bañ wax ko saraxam mu am ca jàppandal waaye nag war naa mën a am sarax boo xam ne sarax la bu muy dëkkoo abadan nga xam ne sarax boobu day jàppandal ay mbiram di ko kaaraange ci moom. waaw ñaare borom xam-xam ne dañuy wax ne comme ni ñu ko waxee naan ki nga xam ne naari yu la day xool lu ñu méngook lakk li nga xam ne trois bi day xool loo xam ne day meññ ci kaw ko xam ne trois bi day xool li meññ ci suuf wala yu mel noonu du fekkente ne ay xawa yi la mooy lay meññ ci kaw yu mel noonu ñoom danañ ko wax fekkente ne maa yi la ñu ne luy yol maam am xel li naan yu mel noonu yooyu ma ci waaye nag li ci gën a kii moom nga nit ñëw wax la turam ak turu ndeyam nga calculé ñu xool sarax ba nga ko war a nga wax ko ndax Maam Mbàkke dana yëngutu ci lu mel ne listixaar wala seet wala gisaane daal maanaam nit am ay jafe-jafe daal nga xoolal ko mbiram jox ko ca ay tegtal moo xam daa ñëw ba ci yow wala daa nekk bitim réew wala nit am soxla te gisewu leen nga mën koo ñaanal te doo ko gis du la gis ngeen soree maanaam ku nekk bitim réew wala yu mel noonu. waaw loolu lépp mën na am waaye nag nga ñaanal ko mën na am waaye listixaar jëmmi listixaar moom ñaare boo tëddee li ñu may wan mooy bari li ci nit ki am ak li ci am du ma ko am ni daanaka lu ëpp ci li may def ku ñëw di ma wax loolu dama lay wax dangay wut ay damay def ñaan fekkente ne benn dangay la nga waroon a joxe pour listixaar joxe ko ma ñaan ma ko ñaanee luñ ma wan ci yow fekkente wan nañ ma ci dara ma wax la ko waaye nag ay listixaar yooyu duma ko def lu ëpp ci li may wax maanaam du ma luññitu lu yàlla na ko maanaam daal bu nit ñëwee am yitteem soo ko dee ñaanal léeg-léeg jàpp gi nga jàpp wéet dogu di ko ñaanal léeg-léeg suñu borom da lay jox ay tegtal ci ay mbiram ba tax na loo ko ca war a digal nga digal ko ko boo ko waar suñu borom da lay ubbi ci fan ci ay mbiram daal ba nga mën ci am ay buntu yoo mën a teg sa tànk ñaanal léeg-léeg ñu jekk-jekk wan la ci kenn waaye lu ci ëpp moom ñaanal da ngay def nit mën na laa ñu mujj woo guddi doo nga tëdd gi si moom mën na laa woo ne la damaa bëgg nga xool dafa ma ñaan nga defal ko ñaan dog bu ndaw lu mu tuut yéene ko defal ñu wan lay ci ay mbiram dara waaye ama fetewal li si xaar moom ñaare bëriwul lu ma koy def léeg-léeg la may def lu mel ne xalwa nit jël dara ne jox ma ne ma damaa bëgg nga xasaare ma nangam boobaa lañ la ci wan nga jox ko tayit moom la ngay def it mooy jël loo xam ne ay doom la nga jënd ko ci lim la jox lim bam la jox boo duggee mën koy liggéeyal. gis naa ñoo xam ne nangu naa xam-xam nag gëm naa ko waaye dañuy jël lu mat fukki nit wala ñaar fukki nit kenn ku nekk jox leen dara ñu bëgg koo tëddalee listixaar te kenn ku ne bu ñu xëyee dinañ ko wax dara loolu de moom xam naa ne moom xanaa bu dul tub jagle moom la xaw a doy waar la moom man mi de xam naa ne yéen daal mel ne xanaa cinéma lañ yor mbaa télévision ndax moom xam naa moom ab jagle ñu jagle man daal alors dama xam na yàlla de moom moo xam waaye nag man cinéma ak télévision sax mënees su ko defee noonu cinéma ak télévision fekkoon te da nga tiim écran sax maanaam nit ki wax rek li kenn ku ne nga boo ñëwee liñ la wanoon ci guddi nga mën ko wax sax yombut xañ na nag loolu xañ na ak jagle yàlla ma xañ na mënu ma ak kenn mënu moom du ma ko wax waaye nag jaaxal na ma daal waaye man ma la si xaaral kenn sax ndax samay mbir moom li ma yàlla di wan day bëri waxuma ne nag ma ci xàmmee kiiw kenn ñaari nag boo ñëwee ndeyla sax ne ma li si xaar mën naa laa laaj loo gént soo gént nag mu xañ na mën naa cee sukkandiku mën a xam ci yow dara waaye nag tey di nga firi gént ko waaw ba léeg-léeg ma xaw cekki waaye nag dañ ma ci avertise dañ ma koy xaw a aaye waaw dañ ma ko aaye waaw sëñ Mbàkke lan mooy sa kàddu yu mujj ginnaaw bi nga ma fàttalee sa tur sa sant sa waajur waaye sa dëkk sa adresse ci dëkk be ak li nga yëngoo tamit wàllu lasraar te nga bind ci ay téere di ci liggéey di ci yëngu di faj di ñaan bind ci ay téere di ko jàngale fas yéene dimbalante ak askan wi dëkk Touba Tindo di quartier Darou Salam sa numéro téléphone di 76 876 76 876 86 86 29 77 77 626 626 13 13 69 69 lan mooy sa kàddu yi mu jël loo xam ne bëggoon nga ko baaxee askan
wi ci groupe Baye Diagal communication te fekk jotuma ci woon accès ak yow ci wàllu laaj. xañ na dénk leen lu ci bare bari lépp lu ñu dugg rek ñu dugg xool li ñuy dugg doog caa dugg te it képp koo xam ne yaa ngi dugg ci mbir nga sóoraale ci yàlla képp kuy defit nga sóoraale ci yàlla ndax képp ku ci mën di doon rek sa diggante ak yàlla ëllëg dina am boo xam ne kenn du fa dox. kon nag nga sóoraale ko lépp sa liggéey. nit nag bu ñëwee ne la ñaanal ma def ko lépp ci nga def ko ci xam-xam. bu yàlla nangoo baax na moo xam moo nangu. bu yàlla nanguwul moo nangu. moo nanguwul. nu mu ci mën di doon defee ko ci dëgg te bul def loo xam ne it xañ na ëllëgati bi mën naa wàññi ci yow dara. wala muy wàññi jàmm bi dara. loolu maa ngi koy dénk ñëpp te di ko dénk sama bopp. ñu doole ragal yàlla. te soo xam ne sóoraale sëñ Tuubaa ne ku bëggoon nit ku sàmm la te ku bëggoon ndaw yi góorgóorlu la ñu doole góorgóorlu ñun ñëpp rek. ndax béggandiwut ci yow nga am loo xam ne di nga ko def addi sëñ Tuubaa bàyyee ko askan wi muy loo xam ne daal ku am aajo bu ko jëfandikoo mbaa ko tiit bu ko jëfandikoo mbaa ko am soxla bu ko jëfandikoo suñu borom mën ko ca defal tawféex moo xam ci basmala la wala ci turu yàlla la wala dara daal loo xam ne di nga ko mën a jox li ñi daal ñu barkeeloo ko ci yow nga xam ne yàlla leen ko jox addi sëñ Tuubaa ci sa xam-xam bi la yàlla baaxee. waaw képp koo xam ne dangaa jaaxle ci mbir moo xam loo mën a bëgg ci jamono fekkente ne ku ko man la 19000 astaghfirullah nga def ko. 19000 astaghfirullah 19000 astaghfirullah. waaw ngay def fukki junni ak juróom-ñeent ci astaghfirullah. su fekkente ne ku ko man ba def ko loo tiit mbir même bu fekkonte ne suba nga am mbir soo ko defee yàlla dana dimbale. 19000 astaghfirullah waaw. soo loolu moom yomb naa mënees na ko def ci guddee. waaw mënees na ko def ci guddi de ci ku ko kii bu fekkente ne nag day rëy ci nit ñi. nga def juróom-ñaar téeméer rek. waaye bee moom moo gën moom bee moom. 19 moo gën fa waaw 19 moom da nga am message. da nga sa aajo dana ko jox. 19000 astaghfirullah daal aajo boo ko def sun borom la ko saafara. incha allah waaw moom des na xam nga 19 baatu 19 mooy tayu. tayu mooy tayu. tayu moom lañ tara sara muy 19000. tayu nag mooy taxañ. waaye jële fi dara sànni ko fële. man day jóg rek yegg. waxam dara ci yoon yi. macha allah noonu dem waaw. jërëjëf loolu nag moom ñaare mooy jëmmi 19 mooy arufu basmala. mooy arufu basmala. 19 mooy xoddan. mooy xoddan. 19 mooy xaddiya. mooy xaddiya. waaw lu mu tënk bari na. 19 mooy chiffre 1. 1 plus 9. égale 10. 0 alif jaari ñëw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. tabarkalla kooku mooy Serigne Mame Mbacke Diouf di doomi Serigne Abdou Khoudous Diouf moom Serigne Mbacke Diouf moom njaareem kon lii la ñu indiloon groupe Baye Diagal communication ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen jox dox daje beneen yoon ci beneen numéro incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah.